juróom yi nga xam ne ñooy musibaay àddina musiba gën a leen a musiba ak juróom yi nga xam ne mooy musibaay àllaaxira ak juróom yi nga xam ne dafay guddal fani doomi aadama mu ne ko xamsatun min masaa'ibi dunya juróom yi musibay àddina la mu ne bi ci njëkk mooy mawtul xabib deewu soppe bu dee wiitaanga ñëw na deel ma dee amul waaye deel sama àddina naqadi am na de da nga nekk ci mbooloo ñëpp sawar yow mënoo sawar dangaa wéet yaa ngi ci biir mbooloo waaye dangaa wéet da nga ca amul soppe mawtul xabib xarit bu dee sa sécurité jeex na duñ la fexeel mukk fekk sa soppe ngi toog fuñ la fexeel rek sa soppe nekk ko foo échecgee sa soppe nekk ko foo tëlee sa soppe nekk ko mootul Habib mu ne ko deewu soppe ci musibay àddina la bokk te man sama mbokk yëpp dee nañ ana kan moo fi des yow yaa fi des tey ji ak sama jigéen ak xale tuuti mu ne benn musiba nga ñaareel bi mooy zahabul maali nga yore alal di fomp rongoñ yi yore alal di dagg buumi gàcce yi yore alal di dimbale miskin yeeg baadoolo yi jékki-jékki nga ne weles nekk miskin ngay gis loo war a def te mënoo ci dara lii balaa la danaa doon dégg way jur bi yal na yàlla yërëm ko mu doon naan almaalu saabunu diin nee na alal mooy saabu diina jàkka bi dafa càng yeggale ko alal moo koy def miskin a ngi ni yore ordonnance nga jënd ko léegi am yàlla am na ku ñu bëgg a noote léegi tëj ko nga génne sa alal léegi mu fanaani këram alal rek mooy def li kon am alal ñàkk ko musiba ci musibay àddina muy ñaar ñetteel bi chamaatatul aada mooy ndokku nooni mu ne na nga fexe loo am jox ko say noon ngir buñ la ndokk buñ la mos a ndokk moom noon du firi ngembam daf koy oyofal saa su la jekko rek mu jógaat te fu mu nekk mi ngi la bëgg a ne ndokk yal na yàlla musal ci noonu yaa rabbi ñeenteel bi mooy tuulu stil mi yàgg ci biir jàmm boo yàgg ci biir jàmm rek da ngay mujj fuuy te boo fuuyee rek nga génn ci yoonu yàlla moo tax yàlla ne walaw basatallahu rizqa li ibaadihi la baxaw bu ma joxoon jaam yi lu ne gàññ dana am ñu fuuy te bu nit fuuy rek yàqule waaye boo yàggee amoo benn musiba rek da nga bew da nga fuuy moo tax jullit te yàlla wérloo ko bañ naa tey de boo ko gisee moom macha allah bés dikk mu daal la natt ba ku la gis naan ndeysaan lu ko jot ngir nga bañ a fuuy nga mën a dellu ci yàlla yenn jamono booy jóg nga ne bërëg yenn jamono booy jóg ngay sukkandiku ngir nga mën a delluwaat ci yàlla ngir naqar jafeñ feebar lu gaaw a delloo nit la ci yàlla juróomeel bi mooy lan mooy almaratu ashirira jabar bu bon bu la ko yàlla joxee boo yéegoon da nga wàcc boo rawoon da nga jël ndàdde bu nga wegoon danañ la wegadi ku la nawloo woon du la mujj a nawloo jabar bu bon moo tax Seydina Muhammad ne ad-dunya kulluha mataaun wa xayru mataa'iha imraatun saaliha àddina daal ay ndab la gën ci ndab yi mooy jabar bu baax boo fi nekkee mu nekk ak yow bànneexal la boo jàqee mu dalal la boo jaaxlee mu defal la boo demee mu sàmm la ci boppam sàmm la ci yàlla la juróom yi mooy musibay àddina yàlla nañ ci yàlla musal juróom yi nga xam ne ñooy musibay àllaaxira bi ci njëkk mooy fawtu salaati ma al imam min gayri usr di faat julli bañ a ànd ak élimaan kon musiba ngoog de faat julli ànd ak bañ a ànd ak élimaan te amoo benn ngant danay am ndax imam Malik def na ñaar fukki at ak juróom julliwul ci mbooloo ku toll ni imam Malik bu defee loolu rek mbir la waaye dawul ne secret yëpp ni dana ko mën a tudd de ndax am na ñoo xam ne jottali lu leen neex la dégg nga li ma dégg te duñ tasaare lu baax moom faat julli bañ a julli ca jàkka ja ànd ak élimaan te amoo benn ngant musiba àllaaxira ci la bokk man u zakaati tere azaka mooy musiba bii ñuy dund tey réewu jullit saa su bañee joxe azaka ni mu yelle yàlla téye ndoxam wala bu tawee mu dindi barkey mbeytee fi naka mu anakal mooy génne azaka yi mbey ni mu yelle jaay gerte génne azaka ba bay génne azaka ba déedéet kon benn musiba mu ngi noonu te àllaaxira fooy wàccee biir bàmmeel yàlla daal def sa alal boobu yëpp muy fer à passer ñu dugal ko ci safara ba mu xonq cur ñu la koy ñaas yow ma yuxma ñetteel ga mooy mawtul aalim deewu boroom xam-xam
borom xam-xam làmp la bu dee rek làmp ba fay na kuy dox ci lëndëm te amoo làmp yaa ngi ci insécurité. ñeenteel ba raddu saa'il yalwaankat taxaw ci bunt bi ne yaa rabbal anaam nga ne ko demal sara sa yegg na wala nga ne xale yi seet leen bool bi tëjuñ ko woon bu leen ko lekk de du jomb unkur saw na ca waaye jox ko taalibe bi taalib yi kon amul ndey ak baay. juróomeel ba mooy jafawul waalidayni nga beccangal sa ndey ak sa baay ngay naqaral sa ndey di naqaral sa baay doo dégg eskay mukk ca mbay rek ngay dégg. ñun ñi rawante wuñu alal ci barke lañu rawante. juróom yi guddal fan mu ne ko waaw mu ne ko bi ci njëkk mooy silati rahim jokk mbokk kuy jokk mbokk yàlla dafay guddal fanam rek boo amee ndékki séddoo kook ñoom boo amee añ séddoo kook ñoom boo amee reer séddoo kook ñoom boo amee ay malaan séddoo kook ñoom bu ñu xewlee nga dem bu ñu ñëwee nga may leen yàlla mën naa fekk sa fan de boo guddul fan it yàlla barkeel sa fan. li nit doon liggéey ci téeméeri at yàlla may la nga liggéey ko ci fukki at. fan dana gudd fan dana barke fan bu barke moo gën fan bu gudd bu fan guddoo te barkewul kese la neen la bàkkaata nga am. kon jokk mbokk dafay guddal fan. mu ne ko ak lan mu ne ko sadaqatu sirri nga joxe sarax ci secret ba sa càmmoñ xamul sa ndeyjoor lan la joxe. mu ne ko ak lan baay mu ne ko birrul waalidayni nga baaxe sa ñaari waajur wa in kaana muslimayni sawaa'un kaana muslimayni aw kaafirayni nga teral sa ndey ak sa baay doonte ay yéeféer lañu ngay jullit bu ñuy jullit buñ dul jullitoo sa yoon képp ko xam da ngay lekk lu neex bàyyi sa ndey ak sa baay xeetu aljana doo ko bandamtiku mukk yal nañ ci yàlla musal aljannatu taxta aqdaamil ummahaat. ñeenteel bi mooy salaatul layl julli guddi ñëpp tëdd di xaram nga jóg dugg ci ndox mu sedd bi jàkkaarloo penku yàlla bi ne allahu akbar yaay ki màgg da nga fi yàgg de te Seydina Muhammad nee na rakaatun fi layli xayrun min ad-dunya wa ma fiha benn rakka ci guddi xaaju guddi moo gën àdduna ak li ci biir. bi mujj mooy lan mu ne ko adduwaaw di ñaan yàlla ngay ñaan yàlla bañ a sikki sàkka ñaan yàlla bañ a dengi dengi ñaan yàlla bañ a ànd ak xel ñaar boo toogee ci buntu yàlla di sikki sàkka jógal dem yàlla du génn may la mukk dangay am volonté ne ñaan naa yàlla nangu na udullaha wa antum muqinina bil ijaba ne na ngeen ñaan yàlla te wóolu na yàlla nangu na ko waaye ngay dengi dengi yàlla na ko nangu la du ko nangu jógal dem sa aaju du faju